leen di wooye décisionnaire lan mooy décisionnaire état dafa am ay jàngalekat yu muy jël bu leen di jël dafa naan leen balaa ñu lay dugal nga nekk fonctionnaire da ngay am lijaasa boobu dafa am ay concours yooyu def concours boobu saa mu teel saa mu yeex mais bu fekkee ne dafa yeex état bi nga xamante ne balaa mu lay jël nga doo am lu weesu fanweeri at ak juróom dafa naan laan boo ëppalee fanweeri at ak juróom boo segee benn fan sax dama lay def décisionnaire mooy koo xamante ne maanaam yaa jàngalekatu fonctionnaire yéen a bokk lu ngeen def yéen a xëyandoo yéen a wàccandoo yéen a ñu tàggatandoo liñ koy laaj lañ lay laaj li muy liggéey ngay liggéey wante nag bu desee lu dul pour ñu jox leen seen àq ak seen yelleef moom dañ koy yëkkati si kaw yow ñu nappaajale si suuf ndaxte bañ lay jël nee nañ ëppal nga fanweeri at ak juróom te pourtant ëppal fanweeri at ak juróom boobu du yow yaa ko def parfois état moo la ko teg ndax moom moo yeexal say kayit moom moo yeexal say mbir ba instant bi nga koy jot fekk na nga dépassé fanweeri at ak juróom parfois dañ lay jël nga am ñaar fukki at ak juróom-ñeent ngay daw si ginnaaw kayit di daw si ginnaaw kayit di gënu si ginnaaw kayit ba kayit bi génn ngay daw si ginnaaw ñu lay reclassé mën nga toog fukki at wala fukki at ak ñaar li si gën a yéeme mooy buñ xasee ba la décisionnaire kayit boo masaana am après dañ laa naan kayit boobu tey jii lañ koy commencé di wàññ maanaam mu ngi mel ni tey jii nga amoon doom waroon ko tuddee ñu ne la mën nga toog fukki at si kanam nga soog ko ngénte boo ko ngéntee ñu ne donc comme ngeen nga ko léegi doom ji jàppal ne mu ngi am soog am benn at loolu lay tekki nii si njàngale mi da ngay am lijaasa am fukki at 2012 par exemple muy tardé di tardé ba nga am ba 2022 ñu la koy soog a jox bu ñëwee ñu ne la kayit bii de tey jii nga koy soog a am mu ngi mel nii ña nga ko doon defandoo ñoom rawal nañ la lu mat fukki at te pourtant yéen a toogandoo bokk benn épreuve bi ngeen def bokk benn examen benn temps bu ñu leen jox ngeen defandoo ko nga def sa àq ak sa yelleef ba mën ko am ñu ne la léegi moom dañ ko koy fay yow moom dañu la ko fay ndax yow dañuy jàpp ne tey nga ko am. loolu mooy li nga xamante ne kumba am ndey ak kumba amul ndey bu nekk ci système bi benn système mënul am justice à deux vitesses yow mënoo am say doom doo leen yemale. kii nga ne ko yow dama la yëkkati si kaw kii nga ne ko dama lay teg si suuf ndax dafa am kayit goo xamante ne mooy wane ne yow mii kat mënuma laa yëkkati léegi nag kayit boobu nga xamante ne moo fi nekkoon te jamonoy Senghor la fi nekkoon 1967 la woon. tey jii lépp la nga xamante ne nekkoon na foofu ma sax jamonoy Senghor jamono Abdou Diouf jël leen constitution bi ñaata yoon nañ ko soppi ñaata yoon nañ ko soppaat ñi parce que tout simplement bëgg nañ mu méngoo ak jamono waaye lii nga xamante ne daf fi nekkoon jamonoy Senghor ñu ne kenn du ko soppi ay texte la yoo xamante daf leen ma saa yoo waxee ñu ne la ay texte la te lépp lu ñu bëgg a soppi ko ak day nuru matay day nuru leen neex léegi nag comme matay la matay kay faj ñun dëkk pare nañ pour saa yi nga xamante ne sentir nañ ko rek ñu génn a yuuxu wala ñu wane suñu naxar ndax lii nga xamante ne moom la ñuy dund dafa doy parce que bu ñu demee ba à la traité suñu njaboot nañu laaj yéen ni ngeen doon liggéey fan la jaar mënuñu ko comprendre liggéey fanweeri at retraité am juróom-ñetti junni wax dëgg yàlla kenn mënu xam lan moo koy indi yow bu fekkee ne par exemple la nga doon yàlla dimbaliw la nga am doom ji la mën a aw mooy da ngay jaara nax saay bi gën a yéeme mooy booy dem retraite si ngay gën a soxla ñu jël sa wér gu yaram léegi état dana laan yow décisionnaire boo retraité lépp la nga xamante ne dama la ko doon dooleel pour nga faju si dama koy teggi ndax warlootuma ak yow te pourtant lépp la nga xamante ne moom nga waroon ak moom def nga ko bi ngay am doole def nga ko bi ngay nekk ndaw loolu ndëg lañ ne mënatuñu ko muñ mënatuñu ko noppaale moo tax ñu ñëw toog fii àndax suñuy kilifa pour ñu jàppale ñu si xeex bi ndax loo pa tuuru